Salam alaikum guys, salam alaikum family, salam alaikum all around the world. Mr. Jam in the place to be dans Family 221 TV. Guys, encore l'affaire PASTEF avec monsieur le ministre Antoine Diom. Paraît-il que dafa bëgg a tas PASTEF parce que seen collecte de fonds bi PASTEF doon def dafa am loi bu koy tere. Loi bi mooy article 3 de la loi 81-17 du 6 mai 1981 moo ko doon tere ñu modifié ko par la loi 89-36 du 12 octobre 1989 que ça veut dire que loi bii tere collecte de fonds bi PASTEF doon def xaalis bi ñu am mu jóge bitim réew ci ay sénégalais maanaam loi bi moo koy tere te loi bi c'était modifié en 1989 imaginez ñu ne loi bi c'était modifié en 1989 alors que maa ngi lire ci site leral.net daté du 19 septembre 2011 gars yi mën nañu ko vérifier leral.net daté du 19 septembre 2011 rédigé à 12h24 Macky Sall di wax ni que les Sénégalais de l'extérieur qui ont pris la charge de verser cette caution maanaam caution bi Macky Sall waroon joxe pour élection 2012 yi les Sénégalais de l'extérieur dañ ci def seen participation alors loi bi ñu modifié ko en 1989 yow en 2011 nga taxaw ne Sénégalais de l'extérieur participé nañ ci caution bi nga war a joxe pour mën a présenter aux élections présidentielles léegi kii ñëw def collecte de fonds moom tamit pour bénéficier ay pour partem mën a bénéficier wu ci ay fonds mën na di financer ay activités politiques am nga ne du ko def alors que loi bi 89 la ko tere lañ ko modifié loi bi koy tere 89 lañ ko modifié yow 2011 nga def ko kii ñëw def ko en 2021 nga ne ko dafa amee ban Sénégal la ñu nekk dafay mel ni léegi acharnement politique moo am Sénégal guys ku jubal te ñuy wax ku dëngal te ñuy wax PASTEF ils ont donné l'exemple maa ngi ko doon wax sama vidéo bi passé mooy leen PASTEF ils ont donné l'exemple lii c'est une initiative à saluer c'est pas qu'on est avec Sonko c'est pas qu'on est avec PASTEF ñun ki ñu àndal mooy ki nga xamante ni mooy joxe le bon exemple ki nga xamante ni mooy changer visage politique bu Sénégal parce que Sénégal ku ne politique bu salte ngay wax ku ne politique bu dégueulasse ngay wax kon bu ñu amee des leaders wala des gens wala benn parti boo xamante ni dafa ñëw di ñu jox l'exemple pour man c'est à saluer gars c'est à saluer lii la ñuy soxla ku ñu jox de bel exemple lii la ñuy soxla ku changer xar kanamu politiku Sénégal guys vidéo yi nga koy wane partout ci réseaux sociaux yi Macky Sall di naan Sénégalais de l'extérieur yi ba à 10 euros doon jënd di participer à 10 euros pour des achats de carte je sais pas lu mu doon ba ci waa États-Unis léegi ñun waa extérieur ñu jël suñu xaalis def ko ci PASTEF ba léegi wala dafa am distinction entre Sénégalais de l'extérieur ak Sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal ñu Sénégal ñu juddoo fa la ñu màggee fa la ñu yaroo ñu nekk fi Europe taxul ñu bañ a doon Sénégalais nekk fi Europe taxul ñu bañ a participer à la vie politique de notre pays parce que élection bu jotee ñun dañuy voter fii kon distinction pour man warul mën a am te amul distinction sénégalais la que ça soit nga nekk Sénégal wala nga nekk Europe wala nga nekk feneen all around the world guys nañu bàyyi acharnement politique bi nañu def politique bu set nit ñi mën ci roy nañu def politique boo xamante ni suba ñëppay naw Sénégal nañuy def politique boo xamante ni démocratie Sénégal mooy gagné parce que quoi qu'on puisse dire politique bi bu setee rek c'est la démocratie sénégalaise qui gagne politique bi bu setee rek c'est le Sénégal qui gagne kon gars yi nañu bàyyi acharnement politique bi combat la rek te nga am adversaire te nga am ay concurrence mais concurrence bi na nekk concurrence boo xamante ni c'est une concurrence saine c'est une concurrence politique saine c'est une concurrence politique loyale guys nañu bàyyi acharnement bi bu ñu gisee politicien wala parti politique boo xamante ni il est sur la bonne voie du jox exemple pour man c'est à saluer parce que on a besoin en ce 21e siècle ci politique bi nga xamante ni képp kuy déglu ñi nga xamante ne ñoo ko ŋànk maanaam les politiciens rek sa xel dafay xaw a dal si ñoom mais pas politique bu salte boo xamante ni saa boo déggee turu benn politicien wala nga dégg le mot politique rek yow da ngay jug dem apal leen on n'a pas besoin de ça guys on n'a pas besoin de ça chapeau à PASTEF ñu ngi saluer initiative bi di ko rafetlu ba keroog nag ñuy gis le contraire wala ba keroog ñuy gis li nga xamante ni gars yi moom la ñuy lam-laame ci suuf Mr. Thiam in the place to be dans Family 221 TV guys je vous adore